الذي وصل يا نعمته على الرسول رحمته الذي وصل من يا ثمنه على النبي محمد وعلي ورحمة هذا وكل الذي جعل دقاء في الدماء من التاب والدماء ولا تقدم هذا تبقى تكف يا رب تكفي تبقى مثل على باب الهدى نائمة مهلنا تبقى وسلما على الذي النبي ساك الويد والمجيد يصلي وسلم يا خليل النبي ساك رسول راجع النبي ساك رسول راجع النبي ساك رسول النبي سلم وسلم سرمدا salaamaaleykum wa rahmatullah mbokki jullit yi mbokki taalibe yi mbokki xasida yi noo ngi leen nuyu di leen siyaare te di leen ndokkeel noo ngi fii ci studio El Hadj Abdoulaye Niang Géwélu Xaadimu Rasuul Darou Ndiaye production ngeen ànd ak seen mbokkum taalibe Ibrahima Lo xasida bërëb baa ngi nii ñu def ko ngir jëmmi Seexul Xadim def ko ngir xasida yi ak mboolem ñi yëngu ci xasida dégg ngeen El Hadj Abdoulaye Niang mënu tudde bërëb bi ci njàng moom solo mi dégg nga boo ko dee déglu ca bu njëkk ba nii lay mel waaye bu ñu ko dugalee ci ordinateur bi dugal ko ci programme bi ba sotti ko ngay amaat beneen xar kanam tabarkalla kon gis ngeen ko noonu buñ ko génnee ci programme bi rek son bii ngay am nga xam ne nii lay mel tabarkalla day neex waaye bu yàlla dogalee nag ñu dolli ci dara ci liggéey bi dégg noonu kon mbokki taalibe yi bërëb baa ngi nii di bërëb bu mboolem ñi yëngu ci xasida yi ngeen di ko ànd ak seen mbokkum taalibe Ibrahima Lo xasida kon nag noo ngi woo ñëpp di leen wax ne tabaarakalla macha allah waxtu koor gi dëgmal na ñoo ngi ci weeru Saabaan di teeru koor gi te war nañ ko gunge nag ak xasaayit yu am solo ndax Seexuna Xaadim sunu yaakaar moo wax ci xasidaam gi wakaana àqan wax ne zamadu xat awsata lii fi ramadan maarunt min ko xabluhu bi fayadaan li ma doon sàkku ci sama borom lépp ci bu njëkkoon yàlla ma ko jox ci weeru koor te du ma ko jox daf ko fayadaan daf ko bëgg maam
am na tàmbali waaye amul fu mu yem daf ko bëbb rek mu mel ne waame sotteeku kon day mel ne gunge weeru koor gi ak xasida yi farata piir la ci nun kon ñoo ngi tàllal ñëpp loxo di woo ñëpp nag bërëb bi mi ngi nii bureau baa ngi nii studio baa ngi ne la ca kanam nga xam ne fi la jàngkat yi taxaw diggante kuréelkat yi ak ñiy waxtaane sëriñ bi ak ñiy jàng njàng aw ak ñiy jàng rajas képp ku yëngu ci xasida yi daal te yëngu ci Bàmba ji rek te li ngay def bërëb bi man ci dara noo ngi lay woo ci nga ñëw ñu ànd liggéey bi su ko defee boo dee génne kaset ci koor gi nga teel ko waajal te ñu teel caa nekk defal la son bu mucc ayib boo xam ne bu génnee ñëpp danañ xam ne studio El Hadj Abdoulaye Niang fa nga enregistré loolu moom ñoo ngi ciy woo ñëpp di ci ndokkeel ñëpp xam naa ne danañ di def ak yéen sax incha allah fas nañu yéen di def ak yéen ay direct ci koor gi incha allah comme nii nu ko defee di ko ànd ak ay mbokki taalibe waaye daal noo ngi xaar ñëpp di leen wax ne bërëb bi bërëbu Sëñ Tuubaa la bërëbu xasaayid la kon ku fi ñëw na ma ko waxee woon danañ la fekk ci yow ni nga mane incha allahu rabbi ànd ak yow liggéeyal sëriñ bi bu ko defee jàpp ndal jànkati xasida yi seen biingu rek moo waroon ñu def ko ndax dañ daan dem ba Ndakaaru di ko wuti wala ñu dem ba Thiès wala feneen te buñ demee dañuy jaxasoog ñoo xam ne ñun ñoom bokkuñu lu ñuy def ndax maa i rasail muhti fadail muhi manasi badrafa yi ndax li soo bëggee mu set li nga ciy def set yow bu ko taqal mukk waaw te borom dañoo xam ne borom perkaal du jooju borom kàddiir daf koy ñuulal moo tax ku yëngu ci xasida yi am na bërëb yoo xam ne wax dëgg yàlla du sa bërëb loolu waral ñu def ko fii ci Touba ci xolu Touba ci digg Daaru Ndiaye wetu ko Serigne Cheikh Fassila Ndiaye xéewal wetu daaree Serigne Bolle Mbaye xasida képp ku fi ñëw danañ la defal son yu mucc ayib rawatina kuréelu xasaay yu mag yi nekk fii ci dëkk bi yëpp ñoo ngi leen di wax ne daal bërëb bi seen bërëb la képp koo xam ne bëgg ngaa ñëw ngir visiter ko ba xool matériel bi fi ne ñoo ngi lay wax nga woote ci 77 132 32 40 77 132 32 40 di nga jokkoo ak Baye Ibrahima Lo xasida wala nga jokkoo ak ñenn ci personnel bi bu ko defee boo ñëwee ñu wan la nga visiter soo bu ñëwee bëgg enregistrer tamit ñu ànd ak yow liggéey la liggéey bu mucc ayib bu tegu ci siraatul mustaqim tegu ci taalibe ngir liggéeyal xasaay yi kon bërëb baa ngi nii dégg ngeen ko El Hadj Abdoulaye Niang li mu nekk njàngum démb moo tax gis nga ko tuuti lañ ciy dolli rek duñ ko xéeral waaye bu doon njàngum taaya ba ñu def ci dëgg-dëgg yi ci war a ne masalan xoolal boo ne El Hadj Abdoulaye Niang mu kii foofu lii nii boo ko laalee moom it da ngay daal am dara waaw lii nii noo ngi ci sargal Serigne Mourtada Mbacké mbaax ma mu mel ne demal dynamique bismillahi man ma doon ngir yàlla sant sëriñ bi daan liggéeyal yàlla bismillahi man ma doon ngir yàlla sant sëriñ bi daan liggéeyal yàlla mboolem lu Seex Bamba amoon ci yéene cib xam-xam ak lu tax ñu fonk diine Seex Murtada Mbacké Seex Murtada Mbacké bay na ca waaru yaatu wu ñëpp yéen ci lile ayaatu Seex Murtada Mbacké bay na ca waaru yaatu wu ñëpp seen ci lile ayaatu looloo waroo saay buñ ko waxee sax saaw yaram da ci daw daana tabax ci suuf su tooy si daara daa ko foye naan may liggéey daara daana tabax ci
su tooy si daara njëlbeenu ko naan maay liggéey daara daana tabax ci suuf su tooy si daara njëlbeenu ko naan maay liggéey daara ndekete booba sunu borom moom lay beral waaram lay wii bi mu ñëwee moo ko setal Cheikh Mouhamadul Mourtada Mbacké ndekete booba sunu borom moom lay beral waaram lay wii bi mu ñëwee moo ko setal mu daldi teele gi lool ci xam-xam làq ci lool fadlu na nun sunu xam Cheikh Mamadul Mourtada Mbacké al mujaahidul kabiir Cheikh Mamadul Mourtada mu daldi teele gi lool ci xam-xam làq ci lool fadlu na nun sunu xam fees del ak makaarimul axlaaq te yéen ñépp jàmm bil itlaax Cheikh Mamadul Mourtada Mbacké mu daldi tàmbalee di sampi daara fu ne ci réew mi Mbacké moo rafet ay daara mu daldi tàmbalee sampi daara fu ne ci réew mi Mbacké moo rafet ay daara mu daldi tàmbalee sampi daara fu ne ci réew mi moo rafet ay daara daara mi fan ak lëndëm ci suuf si sampu fi ak leer moo bégal waa suuf si daarul xalim fa ndaam la njëkk a taxawal yow bul ko lim mënoo ko kon biralal daarul alim daarul alim daarul alim fa ndaam la njëkk a taxawal yow bul ko lim mënoo ko kon nag biralal képp li nga xam ci way wi laa leen di mosal képp li fi xaj ci way wi laa leen di mosal ne ay jëfam ma ne su ko lim ba matal Cheikh Mouhamadul Mourtada Mbacké képp li fi xaj ci way wi laa leen di mosal ne ay jëfam ma ne su ko lim ba matal Cheikh Mourtada Mbacké am na école Ndakaaru am na ko fa daara am ko it Kayaaro Cheikh Mourtada Mbacké am na école Ndakaaru am ko fa daara am ko fa it Kayaaro am na ko Kawlax am ko it fa Ceesu am ko fa Ndar am ko it fa Reesu am ko fa Ngaay am na ko it fa Njaareem jëmu ju mel ne Seexuna jar naa yem Cheikh Mamadul Mourtada Mbacké Cheikh Mamadul Mourtada naa ñoo ngi leen di xaar ci bërëb bi rek incha allah di ko fas yéene ànd ak yéen ndem soob na yàlla ndem soob na yàlla yàlla ci yàlla defal tawfiix